asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seeni xibaaru météo gannaaw yëngu-yëngu géej yi nga xam ne ñu ngi leen ko doon xibaar fan yi weesu géej gi nag dal na bu baax ci côté Sénégal bi yëpp li koy mandargaal nag mooy carte bi nga xam ne moo nekk seen wet te muy nag wane daanaka drapeau bu verte muy wane que ni géej gi dal na bu baax ci côté Sénégal bi yëpp li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru Petite Côte bi bu boori Casamance. bu loolu weesoo nag li nga xam ne moo gën a fës ci boo warul xibaaru météo bi mooy asamaan soo xam ne dana daanaka dal tàngaay goo xam ne duñ ko nemmeeku ci côte Sénégal bi dana gën a fës nag tàngaay boobu ci biir dëkk bi waaye bu ñu ñëwee ba ci côte bi rawatina boori Ndakaaru jàpp boori Saint-Louis température dana fa dal bu baax daanaka sax dina féex jàpp seddaay bu ñu jàllee ci biir xibaar yi leeral loolu le tàmbale ko ci imaasat bi asamaan si dana wéy di leer ci goxu réew mi yëpp niñ ko seetloo ci fan yi weesu bu ñu xoolee sax ci guddi tey gi la jàpp nag ba ëllëg ci suba gis nañ que ni niir yi nga xam ni daanaka asamaan su leer lañ fi am ci guddi gi la ngelaw li nga xam ne mooy jóge bëj gànnaar daf fii desani na ba léegi ba tax na nag dinañ wéy di nemmeeku seddaay bi ci goxu sowu jant dëkk bi rawatina boori Ndakaar ak li ko wër jëm boori bëj gànnaar ak ca boori Ziguinchor foofee nag température yi dana dalee ci fukki degré ak juróom-ñaar jëm ba fukki degré ak juróom-ñett fukki degré ak juróom-ñett ci diggante Fatick jàpp boori Diourbel ñaar fukki degré ba ñaar fukki degré ñett nañ ko nemmeeku ci boori bëj gànnaar ak boori penku waaye température nag fi mu gën a kawe mooy niñ ko seetloo ci fan yi yëpp mooy diggante bëj Saalum ak penku boori Kolda ak Tambacounda ñu ngi fay séntu ñaar fukki degré ak juróom ñaar fukki degré ak juróom ñaar température bi gën a kawe ñu ngi koy séntu ci boori Kolda ci boori Kédougou ëllëg mu ñu xoolee jaww ji dana wéy di leer jant bi moo fi gën a fës ci réew mi yëpp ngelaw li nag gi nga xam ne moo doon jugee biir ci bëj gànnaar dana wàññeeku bu baax ñi ngi am ngelaw bëj gànnaar ba léegi ci boori sowu dëkk bi ba tax na foofu température yi dana fa dal ñaar fukki degré ak ñaar la ñuy séntu ca boori Ndakaaru fanweeri degré ak ñaar ca boori Thiès fanweeri degré ak ñett ca boori Saint-Louis fanweeri degré ak ñeent ca Podor waaye bu ñu xoolee ci biir dëkk bi nag température yi day yéeg fanweeri degré ak juróom-ñaar ba juróom-ñett ci diggu dëkk bi waaye ñeent fukki degré ba ñeent fukki degré ak benn dinañ ko nemmeeku ci penku réew mi ñeent fukki degré ak benn ci diggante Kaffrine jàpp Tambacounda Kolda ba boori Kédougou ñeent fukki degré ca Matam fanweeri degré ak juróom-ñeent ca boori Bakel mbokk yi bu ñu xoolee rek li nga xam ne moom mooy misaal température yi ci fan yi daanaka ci semaine bi ñu dugg ba léegi dinañ gis que ni ci boori sowu dëkk bi yëpp maanaam peex la ak seddaay gu ñu nammeeku diggante Casamance jëm ba boori Ndar jaaree nag ci Dakar ak li ko wër foofee température yi wàcc na bu baax ba tax na seddaay lañ fay nemmeeku waaye biir dëkk bi nag tàngaay bi daf fi ne rawatina diggante ci boori Sénégal oriental diggante Kédougou jàpp Kolda ak Tambacounda carte bii dafay misaal température yi nga xam ne dund nañ ko ba fi mu ne nii loolee nag moo fi wéyandi ci guddi tey gi nag jëm ba ëllëg si suba waaye itam ci weekend bi mbokk yi li mu doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf